patriote yi tey moom man maa leen soxla tey maa soxla patriote yëpp maa ngi nii ci toolu daaw maa ngi ci toolu Daawur Diallo suñu mbokk patriote yi waaw yéen a gis li lépp mboq la macha allah tool baa ngi nii mboq waaye nag dafa am lu am solo lu ma leen di wax bëgg ngeen déglu ko bu baax sëñ Daawur bay na macha allah yor fi soble su bare patriote yi tabaski baa ngi jub si suñu mbokk patriote bii nii sobleem si su ngeen ko jëndul du baax te mënut a yalwaani waaw waaw déglu leen bu baax vidéo bi da ngeen ko partage ñëpp jot ci yéen ñëppay jënd soble si mën nañ ko jënd tey dañ joxe numéro ngeen jënd ko mu jeex Daawur kaay wax la patriote yi waaw comme ni ko Grand Bane waxee rek laa koy waxee moo di combat bi yéen a ciy jàpp am ñoo xam dañu amay jafe-jafe laaj kañot ku ne ak sa jafe-jafe te doomu aadama bu ne sa jafe-jafe jërul xeeb soble bii laa am moom laa bay ba mu ñor ma bëgg koo jaay mu të ticc ndax moment biñu toll li tax soble yi buukulew agro business yi dañoo ñëw